Je m'engage pour ma commune. Je vote Union citoyenne pour découvrir. Ci kaddu borom dekk kaddu waciar gep kilfa ciar gep nak ken dessul waye gi sebatu mi di rakatu ñun waye di domi dekk bi bëgg ciaré lool ciaré jëral ko lu ne ta duko bolé gi yëngatu duko bolé tepp duko bolé dara yakarna lo wax ci mom rek xeyna xam nañ ci lu ko ëpp xam nañ ko bu baaxa baaxa baax togul ba tay jiri rek muy doora dox yi yag nako taxawé ta saybatu doomu ciaré la xamna ne mom doomu ciaré la to ko xamna ko xam saybatu xamna saybatu lum la wax yalla kay dindi wala du don su mom programme am dal la tek amul tiaxan waxu waxi tiaxan mayul ken deureum digul ken deureum waxul len liggey la wax saybatu bu dekkul won ciaru joge ba salum ñew indil ñu projet bu melni dañu wara taxaw jappale ko rawati na nak mu nek doomu ciaru donc ko yalla may possibilité nga am connaissance bo meuna def ba def li saybatu def ñun ñu lool lañ soxla soxla wuñu politique nit nak da ngay départ ñu pousse la nga dem nit nak kenn ko nek war nga fexé ba amal njariñ sa rew lu ko jëk sax nga amel amal njariñ sa dekk lool nak dama koy bayyi lo xel wa ciaru yeb wote wul pour kërëm amuñu obédience politique mais kep ku yëkëti ben piqué ni pour communauté bi la paré nañu pour and ak yow santé saybatu bi nga xamni mo bok ak ñom service gis lu baax ci ciaray mu ñew andi ko ci ciaray andi na fi ay mbir yu nga xamanteni ni wa ciaray yépp xam nañu ndariñ li tébatu lepp lo xam na li ciaray geej bëgg na ko saybatu nga ci lool ba tax na li bu amé ni ginnaw yalla gënonté ba ci mom mi la ko yalla jaral bam de xalé ba légui ñoy né ñoy and xalé bu ndaw juddo ndo di and saybatu musula wax lu dañ xana yalla téggi ko bon ciaré nañ leen gëreum saybatu pourquoi pour li ngay amna kër Baghdad bu ko neexon dem togi Baghdad mais néna mom lum nara lek ta bokk ak wa ciaré yalla bu ko lek ñun nak képp ko xamanteni jog nga ci lo xamanteni luy défar ciaroy la ak fo mëna joggé bo dekkulon ci dëkk bi sax bo ñëwé dinañ and ak yow rawate na nak saybatu di doomu dekk bi moy kep ku dugg ci suñu quartier di def lo fa meuna def dañuy tatchu dañuy and ak yow parce que dañuy japp ni ñun nga ko defal lool motax on ne sera jamais assez di remercier vraiment l'initiateur saybatu diop mais aussi le mouvement citoyen galga saybatu nak kenn ku nek xamna ne mu ngi jël alalam mu ngi jël dolem mu ngi jël pass passam ak mouvement gaaga di nga def ci ciaroy fast kilifa ya tollu sa kaw amna niveau bi nan len ko topoto te ñaanal ko yalla agal ko fa bu ko defé ciaré du ko recc ñun surtout ñun jeuni man sama morom la yow nan juk ñu déplacer ñu jappalé saybatu vraiment nim kay defé ni mention spéciale lan kay kiwal tay ji bu ko deful won du ko am dara lu ko ci fekk muy déplacer si ay moyens boram di ci jappalé nit ñi di ci jappalé ciaré kon tonton saybatu da la nan merci encore paré nañ nak nu mu japp rek ñongi waaw jappalé ko bu baax nak fassiyene ko dibalé fassiyene ko jappalé donc ku melni boko amé ci sa dëkk dang koy ñaanal waaw ñun nak ci loolu lañ taxaw jappalé ko ci ni muy défaré dëkk bi saybatu amal na njariñ dekk ta buñ ko jappalé ëlëk dinañ am lo xamné defé naané amunu ko won ci ciaré té ciaré tollu na dekk bo xamné man naané ño gëna arrêté ci dekk nit ñi dal vraiment nañ commencé di yéw dal xamné ciaré il est temps que ñu liggéey ciaré kon nak saybatu jëre jëfëti yeen yalla doon su tuddu kon Diop ñong lay santu baax di la ñaanal yalla lepp lo xamné mebet nga ko wala yéene nga ko ngir réew mi ngir ciaré yalla yalla jappalé la ci yalla yalla jappalé la ci jaarama tamit saybatu yalla yalla jappalé ka
di sante yalla ndax amna doomu tiaray bo xamne man na agge tiaray fo xamne foge wu nuko won bon ñu ngi koy ñaanal yalla may ko fanu gudd ak wergu yaram wassalam.